gannaaw bu ñu sant yàlla jul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li may ñaan bala ñuy sori mooy képp koo xam ni ak ki nga dendal nga jox ko loxo ñu ko baal ma ak ñu continuer jërëjëf li ma bëgg a wax rek mooy tey sama toogaay fii toogaay Diop Sy la toogaay Diagne Sy la toogaay Seynabou Gaye Touré la toogaay Abdou Ndéné Sall la yàlla def na dañu génn ci élection yu metti di élection locale yi passé ku ci nekk wane sa fulla ak sa fayda sa engagement ak sa détermination ak ki nga àndal jàppale ko ñu bëgg fii ñu jëm di élection législative 31 juillet yi bëpp engagement bu ñu amoon ci local yi bëpp détermination bu ñu amoon ci local yi ñun ñëpp ñu àndandoo doon benn ànd ci élection ba li ñu bëgg yàlla may ñu ko incha allah. maa ngi sant honorable député Demba Diop Sy ci choix bi nga xam ne tey daf ko porté ci man ndax yaakaar naa ni président dafa wax ni maire yi ñoo war a coordonner comité électoral communal bi loolu amee Demba Diop Sy jëlaat cër bi joxaat ma ko ma nangu ko sant leen si aussi ñoom yi nga xam ne aussi ñooy responsable yi nga xam ne tey ñoom ñëpp ñu nekkoon ci salle bi démb séance tenante ñu ne dañuy woote réunion tey à 11h pour installer comité électoral communal man nag lépp loo xam ne tey fas yéene naa ko def en tant que coordinateur fas yéene naa si ànd ak nit ñi ku si nekk ak foo mën a nekk foo mën a bokk déglu sa xalaat pour que ensemble li ñuy doxal ñu mën ko dérouler am na proposition boo xam ne tey teraanga bi Diop Sy yëkkati jox ma ko man aussi tamit jaadu na ma jël lu mel ni vice président coordonnateur comité électoral bi ku mel ni Jalimar jox ko teg si suñu jigéen Gamou Fall teg si sunu frère honorable député Cheikh Tidiane Diouf teg si sunu frère Lamine Diouf teg si aussi Cheikh Tidiane Sall loolu mooy li nga xam ni tey ñoom ñoo war a coordonner comité électoral communal bi beneen bi am na ay pôle yoo xam ni tey avant ñuy commencer muy ñi nga xam ne ñoo fi représenté Diop Sy CPGE ñi nga xam ne ñoo fi nekk Mamadou Diagne Sy Mbengue ñi fi nekk Seynabou fi nekk ak Ndéne ñëpp toog nañ ci benn salle waxtaan ñu jàpp ni pôle yi nga xam ne moo fi am muy pôle programme et stratégie ñu ni dañ koy jagleel waa parti socialiste coordonnateur bi parti socialiste dañ koy jox administration élection et suivi évaluation ñu ni kooku dañuy jox coordonnateur bi Mamadou Diagne Sy Mbengue communication et propagande dañ koy jox coordonnateur bi waa Yeesal affaire féminine ñu ni Seynabou Gaye Touré lañ koy teg si loxoom comme coordonnatrice jeunesse ñu jël coordonnateur bi jox ko waa CPGE sage aussi ñu tegaat ko si loxo CPGE te Njawar Gaye moo ko si la jiite ànd seeg Siré Sey organisation logistique et sécurité ñu jox ko waa mouvement ànd defar finance aussi ñu jox ko ànd defar mobilisation et animation ñu jox ko Gamou Fall restauration ñu jox ko waa parti Rewmi jël coordonnateur des comités électoraux ñu jox ko Abdou Ndéné Sall donc lii mooy pôle yi nga xam ne tey moo fi nekk di 11 pôles
képp koo xam ni sentir nga sa bopp si pôle yi fi jot a cité mën nga ñëw nga def sa souscription si biir pôle yi donc ubbi nañ ko pour ñëpp donc loolu lañ bëggoon a préciser en tout cas li ñuy wax rek te di leen ko ñaan mooy élection yi ñu jëm li mu laaj dafa laaj taxawaay ndax opposition bi nga xam ñoom lañ ko séqal li nga xam ne mooy seen point fort mooy manipulation mooy jéem a diaboliser le président Macky Sall et je pense que ñun ñëpp tey li Serigne Babacar Sy waxoon mbir boo si nekkee lu mu jaral nit ba mu yàqu na la jaral ba mu baax donc loolu la ñuy woo ñëpp ñun ñëpp ñu àndandoo doon bennoo wuti ndam li pour le président Macky Sall donc loolu mooy li nga xamante ne bëggoon naa si yokk donc dañuy jox le superviseur di Mahel Djité comme ça moom aussi bu amee lu ci complète mu complète ko. waaye 5 millions bi ma waxoon dana koy jàppale. waaw Mamadou Diagne Sy Mbengue dem bi ñu waxee dañu ma joxe coordinateur communal bi mu ne woon dina ma yëkkati 5 millions jàppale ma ko 5 millions yi mi ngi nii man démb waxoon naa dinaa joxe 10 millions yi mi ngi nii. donc Maher ñu jox la kàddu gi. jërëjëf El Hadj Mbengue jërëjëf wax nga dëgg 10 millions yi rafet na jërëjëf. salaamaaleykum mbokk Tivaouane ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant di leen nuyu ci turu Mamadou Diagne Sy mi nga xamante ni moom mooy coordonnateur comité départemental bi nekk ci yoon war a agsi xëy na bala coordonnateur bi Ablaye Ndiaye Ngalgou di lever la séance ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di rafetlu liggéey bi nga xamante ni moom ngeen door xam naa ne nag Ablaye choix bi Diop Sy def biig dafa mel ni dafa tas au niveau des éléments du gouvernement ba lu mat juróomi nit daanaka woonan ma di ko rafetlu Mahmoud Saleh woona ma ni ma choix ne peut être plus judicieux que la personne de Ablaye Ndiaye Ngalgou ni ma c'est un jeune calme un jeune rigoureux dynamique ca dara ñoru ko lu dul réussite Macky Sall ni ma neel Diop Sy kontaan naa ci moom raccroché na ba minuit Mor Ngom wooma ni ma le président quand il recevait les anciens maires il a dit à Diagne Sy ñëpp toog mun leen jël leen exemple ci Tivaouane mu ni loolu président waxoon ancien maire yi yéen rusloowul leen ko ndax le fait que ngeen jël cër bi jox ko Ablaye Ndiaye Ngalgou. li ma bëgg a wax rek mooy tey sama toogaay fii toogaay Diop Sy la toogaay Diagne Sy la toogaay Seynabou Gaye Touré la toogaay Abdou Ndéné Sall la yàlla def na dañu génn ci élection yu metti ci élection locale yi passé ku ci nekk wane sa fulla ak sa fayda sa engagement ak sa détermination ak ki nga àndal jàppale ko ñu bëgg fii ñu jëm ci élection législative 31 juillet yi bëpp engagement bu ñu amoon ci local yi bëpp détermination bu ñu amoon ci local bi ñun ñëpp ñu àndandoo doon benn ànd ci élection ba li ñu bëgg yàlla may ñu ko incha allah maa ngi sant honorable député Demba Diop Sy ci choix bi nga xam ne daf ko porté ci man ndax yaakaar naa ni président dafa wax ni maire yi ñoo war a coordonner comité électoral communal bi loolu amee Demba Diop Sy jëlaat cër bi joxaat ma ko
man nangu ko sant leen si aussi ñoom yi nga xam ne aussi ñooy responsable yi nga xam ne tey ñoom ñëpp ñu nekkoon ci salle bi démb séance tenante ñu ne dañuy woote réunion tey à 11h pour installer le comité électoral communal man nag lépp loo xam ne tey fas yéene naa ko def en tant que coordinateur fas yéene naa si ànd ak nit ñi ku si nekk ak foo mën a nekk foo mën a bokk déglu sa xalaat pour que ensemble li ñuy doxal mën ko dérouler am na proposition boo xam ne tey teraanga bi yëpp si yëkkati jox ma ko man aussi tamit jaadu na ma jël lu mel ni vice président coordonnateur comité électoral bi ku mel ni Jalimar jox ko teg si suñu jigéen Gamou Fall teg si suñu frère honorable député Cheikh Tidiane Diouf teg si suñu frère Lamine Diouf teg si aussi Cheikh Tidiane Sall loolu mooy li nga xam ni tey ñoom ñoo war a coordonner le comité électoral communal bi beneen bi am na ay pôle yoo xam ni tey avant ñuy commencer muy ñi nga xam ne ñoo fi représenté Diop si CPGE ñi nga xam ne ñoo fi nekk Mamadou Diagne si Mbeng bi fi nekk Seynabou fi nekk ab Ndeel ñëpp toog nañ si benn salle waxtaan ñu jàpp ni pôle yi nga xam ne moo fi am muy pôle programme et stratégie ñu ni dañ koy jagleel waa parti socialiste coordonnateur bi parti socialiste dañ koy jox administration élection et suivi évaluation ñu ni kooku dañuy jox coordonnateur bi Mamadou Diagne si Mbeng communication et propagande dañ koy jox coordonnateur bi waa Yeesal affaire féminine ñu ni Seynabou Gaye Touré lañ koy teg si loxoom comme coordonnatrice jeunesse ñu jël coordonnateur bi jox ko waa CPGE sage yi aussi ñu tegaat ko si loxo CPGE te Njawar Gaye moo ko si la jiite ànd seeg Siré Sey organisation logistique et sécurité ñu jox ko waa mouvement ànd defar finance aussi ñu jox ko ànd defar mobilisation et animation ñu jox ko Gamou Fall restauration ñu jox ko waa parti Rewmi jël coordonnateur des comités électoraux ñu jox ko Abdou Ndéna Sall donc lii mooy pôle yi nga xam ni tey moo fi nekk di 11 pôles képp koo xam ni sentir nga sa bopp si pôle yi fi jot a cité mën nga ñëw nga def sa souscription si biir pôle yi donc ubbi nañ ko pour ñëpp donc loolu lañ bëggoon a préciser en tout cas li ñuy wax rek te di leen ko ñaan mooy élection yu ñuy jëm li mu laaj dafa laaj taxawaay ndax opposition bi nga xam ñoom lañ ko séqal li nga xam ne mooy seen point fort mooy manipulation mooy jéem a diaboliser le président Macky Sall et je pense que ñun ñëpp tey li Serigne Babacar si waxoon mbir boo si nekkee lu mu jaral nit ba mu yàqu na la jaral ba mu baax donc loolu la ñuy woo ñëpp ñun ñëpp ñu àndandoo doon benn ànd bennoo wuti ndam li pour le président Macky Sall donc loolu mooy li nga xamante ne bëggoon naa si yokk donc dañuy jox le superviseur di Mahel Djité comme ça moom aussi bu amee lu ci complète mu complète ko. waaye 5 millions bi ñu waxoon da koy jàppale. waaw Mamadou Diagne si Mbengue dem bi ñu waxee dañu ma joxe coordonnateur communal bi mu ne woon dina ma yëkkati 5 millions jàppale ma ko 5 millions yi mi ngi nii man démb waxoon naa dinaa joxe 10 millions yi mi ngi nii. donc ma xeet ñu jox la kàddu gi.
jërëjëf jërëjëf El Hadj Mbengue jërëjëf wax nga dëgg 10 millions yi rafet na jërëjëf. salaamaaleykum mbokk Tivaouane ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant di leen nuyu ci turu Mamadou Diagne Sy mi nga xamante ni moom mooy coordonnateur comité départemental bi nekk ci yoon war a agsi xëy na bala coordonnateur bi Ablaye Ndiaye Ngalgou di lever la séance ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di rafetlu liggéey bi nga xamante ni moom ngeen door xam naa ne nag Ablaye choix bi Diop Sy def bii dafa mel ni dafa tas au niveau des éléments du gouvernement ba lu mat juróomi nit daanaka woonan ma di ko rafetlu Mahmoud Saleh woona ma ni ma choix ne peut être plus judicieux que la personne de Ablaye Ndiaye Ngalgou ni ma c'est un jeune calme un jeune rigoureux dynamique ca dara ñoru ko lu dul réussite Macky Sall ni ma nee Diop Sy kontaan naa ci moom raccroché na ba minuit Mor Ngom wooma ni ma le président quand il recevait les anciens maires il a dit à Diagne Sy ñëpp toog mu leen jël leen exemple ci Tivaouane mu ni loolu président waxoon ancien maire yi yéen rusloowul leen ko ndax le fait que ngeen jël cër bi jox ko Ablaye Ndiaye Ngalgou